di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam mu yàggal ko fi tam mu ànd ak wér. ñu toog ak Baye Sidi Diène moom Serigne Ndiaga Diène di ko ñaanal moom it suñu borom guddalu fanam te wéral ko ci bis bii nga xamante ni si ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Mahamad Lamine Bara Diène muy bis boo xam ni dongay laxasaay yi ñoo àndandoo ak waa dëkk bi fos ko yéenee taxawal ko muy bis bu am solo ñu toog ci ak Baye Sidi Diène ñu di ko laaj lenn ci dunduk Cheikh Mahamad Lamine Bara Diène waaye lenn tamit ci taarixu dëkk bi kon Baye Sidi bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Alim Diène mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Issa Diène naka noonu di nuyu Serigne Abdou Kébé Diène xalifa Serigne Bara Diène ak njaboot Serigne Bara Diène gépp ñoo ngi siyaare dongay laxasaa yëpp tàmbale Serigne Ousmane Diba mi nga xam ne mooy chef du village bi mooy suñu mbogam donga ñoo ngi siyaare fu dëyra takk der nekk rek ñoo ngi lay siyaare waa alu Ndiéné yëpp ñoo ngi leen di siyaare lii leen xamal ni dëkk bii di Touba Ndiéné Ndioum Serigne Bara Diène mi ngi ko sancan ci 1965 defe naa bu ma juumut wante lim ci jublu woon mooy tarbiyee donga yi ak liggéeyloo leen ak yéege leen ci yàlla li fi donga yi jëkk liggéey mi ngi ko yotoon sëñ Fallu Mbàkke moo wax ko ni Cheikh Malamine de sa dëkk boobu lii nga fa jël indi ko maa ngi la ci ñaanal ko am nañ am ko amul dinañ am loolu moom jugu ci ba léegi sëñ Bara Diène nag mooy muri saadix ba rek mooy taalibe ba mooy ko woyof ka mooy tab ba rek niñ ko waxee ci borom ñeenti ngërëm yooyu rek koo xam ne yàlla gërëm na la yonante bi gërëm na la man Serigne Touba ma gërëm la Serigne Issa Diène gërëm la te ñeenti ngërëm yooyu doo tàggoog moom ba ilaa duqul jànna dëkk bi daal bu ñu la bëggee wax taarix bi ci gàttal mooy foo xam ne sëñ bi daf ko sos doon fa liggéeyal nit ak a tërbiyee góor yàlla yi di leen yóbbu ci yàlla lu mu fi jëlee ci loxo sëñ Touba la mos a tegee kon nag dëkk bi dañuy wax ni lu fi waay dem rek lu fi waay liggéey rek dem na ci loxo sëñ Touba léegi ñeenti gërëm yooyu it ñoo ngi taasu ci barke bi ñun ñi fi nekk itam ñaan sëñ bi làq ngërëmu sëñ Bara bu ko defee rek ñu sant yàlla baax ñaan sëñ Abdou Kébé Diène mu yàlla yàggal ko ci xilaafa gi barke sëñ Bara Diène wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Baye Sidi mu mel ni kon xam naa ni di nga ñu dikkal tuuti ci teen bi nga xam ne mooy sembulu dëkk bi ci bënninu teen bi. bënninu teen bi moom liñ ciy wax lu gàtt lay doon ndax am na ku ñuy wax sëñ Abdou Diop muri saare yéen ñëpp xam nañ ko bu baax mbaa boog ñu ci bare xam nañ ko moom moo daan jóge fii di rooti belal di indi fii léegi bi Serigne Bara Diène ñëwee fii ànd ak sëñ Abdou Lahat 1966 la defe naa léegi ci la teen bi mbëndum kaw ndax sëñ bi daa ñëw fanaan fi ànd ak sëñ Abdou Lahat jàll daara Maam Mor léegi am lu ci génn ñu def ko ci ak satala ñëw jox ko sëñ Abdou Lahat mu ñaan delloo ko ci bi ñu ko defee la teen bi bënn nga xam ne fi mu ne nii boo demee ci bindu teen bi ñoo ngi ci bind 1967 nga xam ni kon 67 yooyu daa mel ni ci la teen bën ndax lu ko jiitu woon moom ay bil lañ daa rooti ji moom lu bari ñoon fekk na fi loolu mooy histoire bi sëñ Bara Diène nag da daan wax ni Ndiéné Serigne Issa Diène moo sañ ci Touba Ndiéné daara si di sama daara léegi Touba Ndiéné gii nag man maa dox ba xenc kook sama tànk ngir bëgg fee liggéey yàlla kon loolu mooy taarixu teen bi 1967 boo demee ci find ba di nga fekk ñu bind ca 1967 nga xam ni foofu la teen bënniku wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. jërëjëf Baye Sidi kon mu mel ni di nga ñu dikkal tuuti rek ci xar baax yi Cheikh Mahamad Lamine Bara Diène. waaw xam nga xar baax yi sëñ bi nag moom dafa am lu yéeme loo xam ne moom doy na waar ndax moom xam naa lu xaw a doy waar loo xam looy day am na sama benn xarit boo xam ni sëñ Modou Touré lañ koy wax dañoo nekk fu ñuy wax daal na mari di tàmbali mbàcc sama loxo di metti léegi ma yóbbante ko benn pièce u juróom fukk ni ko boo demee nanga ko joxo sëñ bi te wax ko ni ko na ma ñaanal ndax dañoo tàmbali mbàcc te sama loxo bi day metti te bëgguma ñu tàmbali mbàcc sama loxo bi metti yàqal ma liggéey bi mu ni moo bu fekkee fekkuma sëñ bi moo fekkee boo demee daal si boo fekkul sëñ bi sànnil pièce bi ci kaw laanu rek sëñ bi moom dana ko xam bi mu ñëwee léegi fekk sëñ bi dem jenne mu jël pièce bi sànni ko ci kaw lal bi daal di dem li ma fekkuma sëñ bi waaye sànni naa ko ci léegi man bi ma demee tàmbali mbàcc li ma waroon a bàcc ñetti fan yëpp ci benn bis laa ko bàcc ci ëllëg sa lañ dem ma ànd sëñ Modou moomu ñu dem Mbar buntu kër Bañ Bay Faal fekk sëñ bi mu toog bañ demee nuyu ko mu ni ma Baye Sidi yow yaa ragal ni ma jot naa si yóbbante ba ko kon xam nga kon pièce bañ sànni woon gis na ko
te loolu nag moom lu tuut ci mbiram la maanaam fi mu ne nii moom baatin bi ak xar baax yi moom lu doy waar la mas na ñoo nekk fii ci kër sëñ Baara gii ñu nekk tey lii soo na xadi xulee moo ma ko waxee di ngeen ko xam daal ko wax ne ko sëñ bi da am na sa taalibe bi boo xam ne damaa dégg ñu tàgg ko mu daal di yow jublu fenk ba yàgg mu ne ko waa njën ku kenn ku sant jenn ku faatu te yemul ndax man kenn du faatu tàgguwum waaw kooku mooy sëñ Baara jenn mooy borom baytin ba waaw moom mooy borom tab ga mooy borom taalibe bi xam naa xam ko sax ak wax ci dara sax day xaw a jafe ci ñun waaye mbiram daal foofu la toll wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Baye Sidi mu mel ni am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat baax baax di ñaan suñu borom mu yokk la wér waaye site bi ñu àndaloon di Ndiéné Média TV di site boo xam ni waa fondation Soppe Mame Cheikh Issa Diène ñoo ko sos nga sànni ñu ci ay ñaan rek bu ko defee liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey Mame Cheikh Issa Diène fos yéene liggéey Mame Cheikh Issa Diène bi tasaaroo nga ñaan site bi bu baax baax mu jëm ci kanam. waaw kay waaye site bi nga xam dañu liggéeyal Mame Cheikh Issa Diène de moom ñoo ngi ñaan ci barke Mame Cheikh Issa Diène yàlla samp leen te kartanal leen boo fu ngeen bëggale yeggale liggéey bi rek yàlla yeggale ko fa ndax mo loolu moom lu baax la loo xam ni lu góorgóorlu ñëpp dañ cee war a doy ndax wane Mame Cheikh Issa Diène ak nii la mel ak ñëpp jàpp ko rek moom lay firndeel ñoo ngi leen ci sant ak ñaana bu baax lépp lu ngeen séentu rek yàlla na Mame Cheikh Issa defal leen ci ndam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilah rahmaani rahim mbokk yi kon bu ko defee rek ñoo ngi ci siyaar bi nga xam ne si suba ak léegi ñoo ngi koy weel ci lañ nekk nii ñëw ci sëñ Abdou Lahad Diène moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène waaye mu jox ndigal sëriñ Abdou Latif Diène moom sëñ Bassirou Diène mu war a wax ci kàddoom kon mbokk yi bu ko defee dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu ñëwal ñu ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñu fàttaliku muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène moom Mame Cheikh Issa Diène kon sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yëpp ñu ngi nuyu sëriñ Abdou Lahad Diène mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Lamine Diène ci Touba Ndiéné di wax ci ndigalam moom jox ndigal ñu waxtaan ci sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène suñu Bara Diène nag waxtaan ci moom dana kii ndax mbiram daa yaatu lool doon jàmbaar joo xam ni moom Ndiéné gi moom ñëpp teg nañu seen bët ak njàmbaaram te su ko laq ngërëmul Cheikh Issa Diène la liggéeyal na Cheikh Issa Diène ba laq ngërëmam avant muy laq ngërëmul Cheikh Issa Sëñ Tuubaa gërëm na ko ñëpp teg seen bët kon Cheikh Mouhamadou Lamine Diène moom waxtaane ko moom dina kenn mënu ko waxtaane lépp daal ndax Diène jëmaloon joo xam ni murid saadix moom ñëpp seere nañ ko Sëñ Fallu Mbàkke moo ko njëkk a seede ndax moo njëkk a yëkkati ci ñeent fukki xar ci jamono yooyu te booba jamono yi naqare na lool jox ko Cheikh Mouhamadou Sëñ Fallu Mbàkke mus sa tekk laxasaayam benn yoon ba ne fi bàyyi ko ci yoon murid ñëpp ko ñi fi nekkoon Sëñ Tuubaa ñëpp kenn ku ne laq la sa ngërëm kon Cheikh Mouhamadou Lamine Diène moom kenn rek la woon ci Ndiéné gi li muy réy li fi nekk lépp ginnaaw Cheikh Issa mooma rakkam yëpp la wuufoon ñëpp la amoon doon jàmm ñëpp la laan dimbali kenn rek la woon muy Cheikh Sëñ Mouhamadou Lamine Diène ku tey nag ku gëmoon Sëñ Tuubaa la bi mu fiy nekk lu mu musaan am rek yënd ko fi nekkal Sëñ Tuubaa di njàmbaar mos sa denc dara mos sa dëkk ci tabax bu rafet lu mu musaan am rek yënd ko Sëñ Tuubaa kon xéwal gi fi am gépp ñun ñi sët yeeg doom yeeg yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Diène moo ko liggéey kon nag Sëñ Bara Diène moom kenn mënu koo fay murid saadix la woon ku gëmoon nag Cheikh Issa Diène nag ku gëmoon Cheikh Issa Diène la woon lépp lu mu daan wax Cheikh Issa rek kon nag ñi nga xam ne ñu aju ci moom nañu góorgóorluwaat sax ci taalibe sax ci ndigal ndax ndigal moom ci la lépp xaj am murid day tënku ci ndigal te bàyyi tere ndax Sëñ Tuubaa loolu lañu digaloon loolu la daal digal mag ñi itam loolu lañu digal loolu daal digal mag ñi itam loolu lañu digal kon nan sax ci taalibe te xam ne ak taalibe rek moo ni jëriñ tey moo ni jëriñ ëllëg Sëñ Bara Diène baax ma daal wax naan ñëwuma kenn ñu ko jenn kooñee mu ne ki ma ëpp ak taalibe mu ne lépp loo mën di yor ci àdduna lu mu bari bisa ngi ñëw di nga ko fi bàyyi bu dee ak taalibe nag yeneen bokk na ci bàmmeel ak taalibe rek am solo kon nan sax ci taalibe te tënku ci ndigal rek Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci gànnaar bindoon na juróom-ñaari baat muy woo mu yett kulli di nee na waaw gi mooy wayaf ci taalibe miim gi mooy muñ ci taalibe yaa gi mooy yaatu ci taalibe taa gi mooy tabe ci taalibe keef gi mooy gore ci taalibe laam gi mooy lewet ci taalibe del gi mooy dégg digal ci taalibe Sëñ Tuubaa nee na juróom-ñaar yi képp ko ne ci yow ab sang nga kenn gënatu la kon nan sax ci taalibe sax ci ndigal sax ci liggéeyal sëñ bi rek te bañ a gestu lépp lu ñu def ci lu baax nañ ko bañ a gestu te tënku ci ndigal rek xam ne ndigal moo ni jëriñ tey dina jëriñ ëllëg fii nag moom yéen bi dañ fee ñëw rek di fi liggéey waaye dëkkuñu fi kulluhum aatiihim yawmal xiyaamati fardan nañ ko bàyyi xel bu baax suñu borom del na yéen ñi nga xam ne yéen a ngi rafetal fu ngeen toll inna rahmatullahi xaribin minal muhsiniina nee sama yërmande maa ngi koy wàcc fi ngeen nekk kon nan góorgóorlu rek ndax Cheikh Issa Diène day képp ku aju ci moom
am lu ko Sëñ Tuubaa waxoon nee na ko Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba ma jox lenn lu taq mu ne ko Mbàkke de am naa sawar naa képp koo xam ne li may tere bàyyiwoo ko li may digle nekkoo ci bala ngaa faatu fii la li féete ba nga set wicc kon nag taalibeem njenne na góorgóorlu te am pas-pas te nungoo liggéey nungoo jaamu yàlla Sëñ Tuubaa ne woon Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko bañu aju ci yow amoo taalibe bu nungoo liggéey mu ne ko am Mbàkke bu ma ko amee bëri lu ma ko mu ne ko boo ko amee sippi ko sànni Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko taalibe mu liggéey bu nungutu liggéey kenn mu ko jëñ adduna kenn mu ko jëñ alaxira kon nan sax ci liggéey sax ci ndigal sax ci jaamu yàlla te moytu tere yi ndax Sëñ Tuubaa nee na aqiqatul xabashi xan man min usariyati nabi nee na xeeti po yëpp dañ koo tere ci yoon sallallahu alayhi wa sallam kon po nañu koy mayandiku rawatina képp ko aju Cheikh Issa Diène ndax Cheikh Issa mus sa bëgg ay am po mus sa bëgg ay caaxaan liggéeyal yàlla la bëggoon ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ak dimbali ak nekk fi bindeef yi kon nañu góorgóorlu lu baax sax ci ndigal Cheikh Abdoulaye Diène mi nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci barkeb Cheikh Ahmadou Bachir Diène suñu waajur bu baax wa ndax nit ku baax la nit ku bëgg mbokk la nit ku jàmbaale la yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàggal na fi ci barkeb Sëñ Tuubaa barke Cheikh Salim Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa antum bi xayrin jërë ngeen jëf waaw koy jërëjëf sëriñ Abdou Latif Diène moom sëriñ Bassirou Diène ci kàddu yu am solo yooyu ci ndigalul sëriñ Abdou Lahad Diène moom sëriñ Baara Diène ñu koy ñaanal moom tamit Diène yaaram mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye site internet bii nga xam ne si moo ànd ak ñun di Ndiéné Média TV di site boo xam ne dañ ko taxawal ngir tasaare lenn ci liggéey maam Cheikh Issa Diène bi sëñ bi bala ngaa daane sa kàddu rek faaw nga ñaan ci site boobu. waaw site bi yàlla ci yàlla def barke te yàlla def ci ndam li ngeen ci bëgg lépp yàlla na ko yàlla leeral ndax Cheikh Issa Diène moom képp ku jóg di xeeñtu mbiram di ko leeral di ko yokku rek yàlla na la yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa te ñi ngi sant bu baax nag dong yi nga xam ne ñoo taxawal lii mu sant Sëñ Baara Diène ndax Sëñ Baara Diène kenn ku ne war na ko sant ndax lii pas-pas dong la ak àndandoo ndax bu ngeen tasaaroo woon du ngeen ko mën waxtasimu bi Abdoulaye jami'an suñu borom nee na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi bu leen tàqalikoo kon nag na ngeen góorlu baax te ànd te yàlla dong tax te ngeen waxante dëgg te bañ di jaayante bu ab ànd moom bu ci jaayante amee rek bu yàggee lu mu yàgg-yàgg day di ngeen tàggoo di ngeen waxante dëgg te ànd ngir yàlla te lépp loo xam ne daal ci lu baax ngeen dëgmal ko rek te mooy tere yi rek loolu daal mooy wax ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wantum waaw mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyuwaat baax ñu ngi ci siyaar yi nga xam ne si moom la ñuy def ci kilifa yi ñu génn léegi ci sëriñ Abdou Lahad Diène moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène waaye ñu toog ak sëriñ Bassirou Diène moom sëriñ Bara Diène xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu dikkal ñu ci lenn ci dunduk Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène. waaw dund de mooy lii rek dëkk bii de moo ko sanc daara ci déetim njabootam gépp teew nañ fi li tàmbali si xalifa bi suñ Abdou Diène mi ngi fi suñ Abdou Lahad Diène mi ngi fi suñ si tënni Diène mi ngi fi suñ ëlli Diène mi ngi fi ak doom yi suñ Yuusu Diène suñ Seex Diène ak xalifa suñ Barke Mariam suñ bu Jaara Diène ak waa këram fii nag soxna Amy Fall fi nekkoon ak man mii waaye yàlla dogal na moom si mbir yàlla rek loo gis rek day jeex waaw bëgg démb rek la fi suñ xalifa suñ Baara Diène yu jóge mu tutul ay bis xalifa suñ Naar Diène jóge fi yéen na yàlla xare àjjana te woyefal si suñ kaw donc yi sos wii ak gone dëkk bi yàlla ñu ko yàgg man suñ Baara Diène jàppale leen muy góor muy jigéen yàlla taxawu leen te dëkk bu gën a dolliku si barke suñ Naar Diène suñ Baara Diène jërë ngeen jëf jàmm xiwal jërëjëf kon ñi ngi toog nag sëriñ Bassirou Diène moom sëriñ Baara Diène ñu koy ñaanal Diène mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon ñu ànd nag site bi nga xam ne mooy Ndiéné Média TV bokk yi nga xam ne si ñu ngi koy bàyyi xel ñu ngi fii ci Touba Ndiéné Ndioum di dëkkub Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar di Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène ñu toog ak sëriñ Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi te wér